laa Lalla Diop nekk présidente association APES pour la promotion de l'économie solidaire maanaam APES mooy association pour la promotion de l'économie solidaire waaw man maa ko jiite mu ëmb nag 7 CAF yoo xam ne ñu ngi nekk tey jii ñu ngi Médina Gueule Tapée Fass Colobane HLM waaw tey jii nag waa CAF Médina ñoom ñooy def seen gestion cyclique. CAF mooy caisse autonome de finance waaw loolu nag soo gisee ñu koy wax pour dimbali jigéen ñi la parce que dañ koy def parce que jigéen ñi bëgg nañu liggéey mais des fois dañuy am problème mu moyen léegi nag dañuy ñëw fii CAF li muy dimbalee jigéen ñi mooy dañuy ñëw di cotiser après suñu paree laajte ku bëgg crédit ñu lebal la nga dem liggéeyi soo liggéeyee boo paree ñëw indi ko léegi ñu lay dimbali ci loolu ngay dem ak ñëw ba mu am 1 an soo amee nag 1 an ñu jël la nga am def ko ci sa enveloppe ak sa intérêt jox la. CAF Médina bañ ko commencé léegi def na 3 ans. waaw loo géré décembre ba maanaam janvier ba décembre nag léegi nag nga toj pour jël li nga xam ni moom la nit ñi liggéey ci année bi nga génnee ko ak seen bénéfice pour jox leen ko tey ji loolu la waa Médina def tey ñu leen ciy sant bu baax a baax di leen gërëm di leen féliciter encore parce que it ñoom bu ñu commencé depuis 3 ans delluwul ginnaaw tànki kanam la am ndax bu ñu commencé ñetti at yi yëpp tey ji gis nañ évolution bi si am ñu yegg ci 16 millions kon defe naa ne def nañ résultat bu am solo. ndax première année bi 37 personnes la ñu woon bi ñuy doog a commencé mais liggéey nañu di ñafe ba am 5 millions. deuxième année bi yàlla dogal mu am ci quelques ñoo xam ne gis nañu ni li ñuy def am na solo ñoom it ñu ñëw bokk suñu nekk 47 personnes. deuxième année boobu it bi ñu liggéeyee ba suñu gestion cyclique jot séddoo nañu 12 millions tey nag suñu troisième année ñu ngi ci 58 personnes parce que vraiment ñi ci bokk dem di ko nettali nit ñi xam nañ ni am na Pastef fu mu nekk te am na ndimbal ñoom it ñu ñëw si ren ñu ngi ci 58 personnes mais ñu ngi séddoo 16 millions. xam nga ñun dafa nekk loo xam ni dañ ne dañu amoon ONG boo xamante ni mooy Intervida benn ONG espagnol la ñoom ñoo ñëw au Sénégal fii. dajale ñu formé ñu ci gestion financière formé ñu ci gestion entreprise loolu bu ñu la ko formé ba pare li des mooy nga formé sa kuréel gi nag moom amul limite mën na nekk 15 personnes ba 40 personnes wala ba 45 personnes ñoo xam dañuy daje chaque fin du mois ñu daje jël seen dërëm di ko si dugal te li ci gën a am solo mooy lépp fonds propre la seen ñàkk moom la ñuy jël di ko si dugal amul financement. amul subvention amul dara seen fonds propre moom la ñuy liggéeyee. relation bu simple la ndaxte tey su APES amee ngir yàlla CAF yu ndaw yi nekk ci suuf la parce que CAF yu nekk ci suuf ñoo regroupé wu former association tuddee ko association pour la promotion de l'économie solidaire maanaam mu doon suñuy ay CAF de CAF parce que dañu am CAF muy caisse d'autofinancement yi xam ne moom la gox yi am muy 7 lu ko dalee Gueule Tapée 1 Gueule Tapée 2. Médina HLM Fass Avenir Fass Delorme Colobane léegi ñooñu la ñu regroupé nag créé lu xam ne moom la ñu tuddee CAF des CAF pour que foofu suñ fa demee xam nga tey ñi nekk ci suuf tey li ñuy yore ci wàllu xaalis bariwul mais ñun tey pour ñu jotee ci banque yi day metti ñu créé CAF des CAF pour que foofu ñu fay mën a am xaalis di ko fa abante suñu biir di ko wàccee ci CAF yu ndaw yi pour mun leen soutenir. kon tamit kon yéen financement yi daal da ngeen ci am problème pour am ko li jëm ci wàllu nguur wala structure financière privée yi tamit. non li ñuy liggéey léegi ba léegi mu ëpp na 10 ans ñooy financé suñu bopp lépp si ñun la jóge parce que pour ma jox la exemple ren rek CAF des CAF boobu ma lay wax noonu ren séddoo nañu lu tolloog si 27 millions te loolu sur fonds propre la te daanaka tey ren suñu xoolee crédit octroyé yi rek suñu biir ak crédit sollicité yi daanaka ça tourne autour de 70 millions te loolu génnul fenn si suñu 7 CAF yi xam ne ñoo fi nekk. léegi liggéey boobu ñu koy liggéey nag moo waral tax ñu si gis ay résultats chaque année CAF yi di gën a yokku ba tey jii CAF Médina ñëw jël relève bi nii fi mu ne nii instant bi ñoom di def seen gestion cyclique parce que ñoom am na fu ñu bokkoon ba gis nañ loolu amal na leen solo moo tax ñu beru seen bopp te bu doon suñu sago it ñoom ñu fexe ba multiplier CAF yi fii à la Médina ndax ñu amaat fi yeneen CAF yoo xam ne ñoom ñoo koy superviser bu boobaa te parce que lii li ko tax am solo ñun buñ lay jël balaa ñu lay intégrer suñu biir dañ lay testé pendant 1 an di la topp ba xam ne def nga résultat ñu doog loo jël nag intégrer la suñu biir. GIE bi ñu ko sos si laa bokk
ñu ngi koy sos ñetti at léegi mais man gis naa si njëriñ gisu bokk gis nañ si njëriñ lii lu ne mi ngi si biir dañuy yor tax benn somme xaalis ñëw dugal ko dajaloo bu ñu amee soxla damay yor ñëw nekk diw dama am soxla wuy ma nu mu toll ma wax ko takku ñu lebal ma xaalis bu takku ma dem liggéey ñëwaat mais amuñu benn problème xaalis musul manqué musul ñoo duuroo ñun ñëpp benn la ñoo bokk ndey ñoo bokk baay ñooy fawandoo réer àndandoo demandoo amuñu benn problème si lii ah xanaa suñu moroomu jigéen ñi bu ñu gisee lii ñoom ñëpp mën nañoo ñëw boot suñu gannaaw ndax lii jàmm la am jom si la bokk te boo si duggee doo ko rëcc. waaw séddale bi nag ni muy demee mooy ku ci nekk li ngay joxe at mi yëpp lañ lay defal ci sa enveloppe plus sa intérêt bi nag li koy indi mooy suñuy joxe crédit dafa am intérêt buñ ciy teg am nañu aussi ay charte yu nekk suñu biir comme par exemple ku ñëw di brouiller di wax dañ lay amende ku tardé dañ lay amende ku absenté dañ lay amende léegi su ko defee bu ñu boolee xaalis yooyu yëpp nag ba année bi jeex ñu jox ku nekk sa xaalis lay des ca kees ga la ñuy diviser xool ñaata la ñuy am loolu la ñuy tuddee kii fonds d'intérêt ñu jël ko multiplier ko sa xaalis loolu lay ci sa bénéfice. en général sa fonds d'intérêt bi bu ñu ko génnee dina des ay weccit si biir parce que des fois nga am koo xam ni di nga ko amee ay 25 francs ay affaire somme yu ndaw yooyu ñuy xeeb dina juraat leneen si biir. te amoon na tamit ay social bi da leket la ñuy teg di ko jël 200 loolu tamit dina des suñu kees ba nga xam ne tey bu ñu déparé buñ ñu bëggoon a laaj beneen crédit dinañ ko mën a génne sans autant ñuy xaaraat pour ñu dajale. waaw léegi ku ci bëgg bokk comme tey jii rek jour gestion cyclique bi ci boppam suñ la joxee sa enveloppe jox la sa intérêt ba nga kontaan ba savouré ba reetaan ci saa si balaa ñu fay jógee la ñuy commencé waat booy bokk nag di nga adhéré adhésion bi 3000 la li ko waral mooy dañ lay jëndal carte dañuy am registre dañuy am lépp waaw mooy indi adhésion boobu après nag ngay dugal li ngay dugal. pour le moment nag moom amuñu benn financement si suñu doole bopp yi ñuy cotiser rek la ñuy liggéeyee waaw ni ma koy tëjee nag mooy maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp parce que c'est pas évident nga woote ñu wuy si la ndax jot bariwul mais boo wootee mbooloo mi wuy si la kon loolu sant yàlla la di gërëm it suñu keesu kaaf des kaaf mooy kaaf yu mag yi ñi nga xam ne ñoom ñoo boot kaaf yu ndaw yi di leen gërëm di gërëm présidente bi maire Lalla ak suñu secrétaire Alpha di gërëm tamit sama waa kaaf muy kaaf Médina parce que vraiment samay membre ñoo ma jàppale ñoo ma dimbale ndax bu ñu defal woon bu ñu solidairul woon di def luy yoon kon tey du ma am fitu taxaw fii na di innover kon ñoom it dama leen di gërëm di leen sant di leen ñaanal yàlla nañu yàlla gën a yokk ba ñu wees lii ak yàlla di defal ñu lu sut suñu njort di gërëm it waa Dak Médina vous êtes mes frères ndax vraiment du ma ne c'est la première fois heure bu ma organisé woo leen ngeen ñëw parce que si football bi ma nekk à chaque fois su ma leen woowee da ngeen di ñëw ba léegi sama équipe bi macha allah fu ma tourné dañ naa ma si équipe bi à cause de yéen ndax yéen a ngi ci Facebook bi ak man yéen a ngi si YouTube tey it gis nga bi ma soxlaa pour sama association jigéen da nga ma fekk kon maa ngi leen di ñaanal seen télé bi yàlla na sut seen jot yàlla def ko ay télé te yàlla li ngeen ci mbébét ci yéen yàlla na leen ko yàlla defal te yàlla la fal leen cat.